Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu góor ak jigéen, mag ak ndaw, rawatina yéen ñi nga xamante ni macha allah yéen a ñi safoo di ñu topp jamono bu nekk rek ci chaîne bi di Ëttu Xam-Xam. di leen ziyaara bu baax, di leen jaajëfal, di leen wax ne macha allah tey nag dañoo ñëwoon tey incha allahu rabbi pour présenter leen benn secret boo xamante ni dafay dox ci wàllu cuuraay. Cuuraay bi nag ni ngeen ko gisee nii nekk na cuuraay bu jafe lool sax, nekk na nag cuuraay boo xamante ni jël nañ temps bu yàgg pour wër ko, parce que yi muy àndal yëpp dafa xaw a jafe. moo taxoon dajale bi xaw a métti lool, waaye nag comme mbokk yi dañuy suivre jamono bu nekk rek incha allahu rabbi dañuy bëgg jamono bu nekk di indi loo xamante ni jaam yi dañ ciy am tawféex, dañ ciy gis seen bopp bu baax a baax. ba tax na nag loolu taxoon ñu koy wër jamono bu nekk. mënoon nañ koo yemale nag suñ bopp wax dëgg yàlla, waaye bëgg ñëpp jëriñu rek incha allahu rabbi ci kàttanu yàlla moo tax ñu présenté leen ko. mu nekk cuuraay boo xamante ni dafay dox ci fànn yu bari, dafay dox ci wàllu nitu guddi, ci wàllu seytaane, ci wàllu feebar boo xamut lu koy faj, ci wàllu umute, ci wàllu tëju, ci wàllu ubbeekaay ak lépp da ciy dox. ni koo xamante ni bëgg na incha allahu rabbi lépp lu mu dugg rek suñu borom defal ko ci jàppandal ak tawféex ak ubbeekaay, wala ku jaaxle lool ci ay mbiram toog rek gis ay mbiram yëpp soppeeku di dëgër di dund ay jafe-jafe yoo xamante xamul lan moo ko teg. cuuraay bi incha allahu rabbi bu góorgóorloo ba am ko ci kàttanu yàlla incha allahu rabbi jàngoro boobu dina faju. lu ñuy jëfandikoo la ñun ñii ci njëriñ bopp, wax dëgg yàlla dañ koy faral di jëfandikoo buñ tollee ci yenn situation yi, waaye lu efficace la, lu efficace lool sax. moo tax nag tey jii ñu nag nañ ko indi présenté leen ko incha allah képp koo xamante ni rek soxla na ko rek incha allahu rabbi bu ñu contacter ci numéro bi rek incha allahu rabbi danañ xool nu ñuy def ba def ci jàppandal incha allah ba mu am ci. nekk na nag cuuraay boo xamante ni wax dëgg yàlla li ci waay natt rek ci doy waat ci yéeme toll na foofu. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax incha allah di leen wax ba beneen yoon incha allah.